loolu yëpp yàlla moo xam mais de toute façon candidat la déposé naa ko. waaw je suis le candidat des traditionnels yi nekk ci làmb ji. waaw mu di reporter yi mu di tëggkat yi. waaw di woykat yi. waaw di yenn ci micro central waaw man maay seen candidat. benn damay sant yàlla nag. parce que li tax ñuy sant yàlla fii bi ñu duggee ci biir. vraiment y avait la paix. ñëpp bokk ndey ñoo bokk doo xam da nga naan sax mais pourquoi dajaloo wuñu ñun ci suñu bopp avant ñuy ñëw. teel a waxtaan ni diw la ñu falal. loolu bu ñu ko defoon kon heure bii duñ fi nekk sax di wax. boobu boobaa ministre bi lañ ko waroon a jox rek ni ko ñun diw la ñu fal. mooy yàlla dogal na nag fi dugg it yóbbu nga sa liste. bi nga yaakaar ni moom moo mën a doxal làmb. làmb ñun dañu am expérience bi ñu ngi ci depuis 97. en tant que reporter. dafa am lu ñu ci def yóbbu nañ ko fu ne partout dans le monde. mu di Europe mu di ci biir Afrique mu di aux États-Unis fu ne yóbbu nañ ko fa. lamb li ci évoluer bariwul. boo dee xool li ci ëpp c'est les promoteurs. ñoo yor finance ñooy fay CNG ñooy fay mbër ñooy fay manager ñooy fay police ñooy fay ñëpp. kon benn entité dong moo yore lamb. ñëpp arbitre yeeg tout ki leen di fay c'est le promoteur. il faut loolu ñu jéem a xool naka lay deñee. lamb Dakar la yem boo dee xool par exemple nga dugal ci Fatick wala nga dugal ci Diourbel benn quelques régions ak Thiès ñoo fiy tëgg lamb ak Mbour yooyu ñooy tëgg lamb. mais lamb dafa waroon chaque mois CNG jëlee lamb fii yóbbu ko dans une région. journée bi journée région Thiès la journée bi journée région Nangam la loolu CNG moo ko waxuma la ko mu def ko sax ci lutte avec frappe. mais mu def ko surtout ci lutte traditionnelle. beneen bi les lutteurs là ne sont pas assurés. booy gis nga yéen budul benn ñaar ngeen di gis ay mbër yoo xam ne bëri nañu ba jeexal. dañuy ñaanaat. dëgg la bëri nañu ba jeexal amuñu benn assurance. ku ci feebar amoo ku lay faj. bu nu tarbiyiwul doo faju. dafa bari yoo xam ne dañ ko fee war a jëlee. yoo xamante ci biir làmb la ne. lu jëm ci mbër bari na mbër yoo xamante ni dañuy egg l'âge à la retraite duñu bàyyi. lu bay jëm ci manager y a des managers yoo xam ne dañu yore ay 200 mbër ay 300 mbër da ngay dem ba yor ñaar ñoo xam ne ay adversaire lañu ci làmb loolu daf fi war a deñ li war a deñ ci làmb dafa bari communication bi nga xamante ne ni yéen ñii moom ngeen yore bokk ngeen ci ñi évoluer làmb yéen ñii bu leen xeeb lii ngeen di def mais à part loolu man daal wax naa li nga xam ne moo di sama xalaat wax naa fi mu bëgg a dem ak bu ma ñëwee ni ma bëgg a innover changer làmb pour nag ñeneen ñi am nañ candidat lu tax waxuma ko non jaru ko problème bi du affaire foofu loolu mooy affaire campagne électorale man nekkuma ci campagne électorale man idée laa yor xam-xam xalaat boo xamee dama koy joxe naa sama xalaat bu dee xalaat bi doy na leen xayrun bu dee doyu leen keneen ku nu falit dinaa ànd ak yow que cela soit clair keneen ku nu fal dinaa ànd ak yow jàppale la jéem a xoqatal tollu ñu ci réew mi tollatuñ foofu fi ñu toll mooy dañoo gis koo xamante ne wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku sympa koo xamante ne vraiment ñëpp la yéene jàmm koo wax mu ne dafa baax dafa yaru dafa am yëg-yëg dafa may sentiment ci ñi nga xamante ne da leen di gis si biir làmb wala ñu nekk ci ay situation tey mu taxaw leen ak di leen conseil tey ñun tey suñu premier yëg-yëg rek waaw dinaa ñëw suñu premier yëg-yëg tey Malick tey sauvé na mbër yëpp tu sais que mu sauvé mbër yëpp am na combat boo xamante am na fi ñu dóor fi mbër mu daanu tey moom bokk na ci ñu ko soutenir sauvé ko waaw non dañ koy rafetal ci liñ jëm la moo tax fii ku nekk mën nañu dóor nga daanu ci àdduna lañ nekk mais tey Malick dafa daw soutenir ko jàppale ko te loolu dafa nekk loo xamante ne ñun ñëpp la sauvé te bu leen amoon lan mooy xaw kon dañuy sant yàlla tey ba ñu gisee Malick mi nga xamante ne moo ñu doy moom nañu bëgg ànd ak liggéey mu soppi CNG ànd ak moom mu jàppale làmb ànd ak moom mbër yi gis seen bopp ci ñu liggéey Jeux olympiques yi ñi nga xamante ne dañuy bëre ba sonn bàyyi seen famille bàyyi seen njaboot ñu leen di jox ay pass ay 50 000 ak yu kenn xamul ak mbër yi nga xamante ne dañ leen di jox ay billets di dund ay souffrir yu metti léegi boo yooyu nan lañuy nekkee kon Balla Gaye wala comme Eumeu Sène wala comme Gris Bordeaux kañ nañ koy nekk
te loolu dafa war a jeex comprendre nga bàyyi ma arbitre yi tey gis ñu seen bopp ci CNG nañu woon te dëgg ñun mbëri gis ñu suñu bopp ci CNG bu fekkoon vote la vote ñu am licence ñooy vote maanaam wax ji du bëri mais dañuy xamal ne rek ministre madame la ministre que ni ñun li ñuy wax lu am la lu ñuy wax lu dëgg la te leer na ñëpp ñun Malick Ngom lañu àndal jëm ko fal bëgg amul sax jëm ko fal dañ koy fal incha allahu parce que tey bu neex yàlla ànd ak moom soutenir ko pousser ko parce que nag li mu xam dafa bëri te boolewul dara ki wax ci ñun loolu lañ soxla. mais am na ñoo xam ne Omar dañ jàpp ne yéen mbër yi li tax ngeen sonn ci candidature Malick bi non c'est pas intérêt xaaral rek ma xam naa du intérêt. ñu soxlawuñu intérêt. yàlla suturaal nañu yàlla teral nañu ñii nga xamante ne ñoo ci am intérêt. di engagé ay mbër di engagé mbër yoo xamante ne tey bëri nañu ànd ak promoteur bi di liggéey bëri nañu. ñun xoolal la Babacar bu ñu nee làmb. mbër moo tax ménageur dañ lay yóbbante nga baal ma ci kàddu yi ñu yónni la te yow boo jëlee sa 10% pare nga ci gis nañ fi ay ménageurs yoo xamante ne dañuy engagé ay mbër yu bëri dèjà cas bii passé rek booy bi dëkk Yaraax caatu Yaraax mais ménageur moo ko teg si ñëw lii nga ne ko da ngay signé lii par force léegi ma ànd ak CNG dem ànd ak moom pour lan loolu fan la ko teg loolu dafa war a dagg bàyyi ma ñoon senior jàpp ko dóor ko aj ko suspendre ko jël xaalisam pour lan ñun fa lañ jëm dafa am yoo xam du intérêt bu ñu waxee dëgg rek yàlla tax ñun ban intérêt la ñu am ñun dañ ñu gis xool ñu ka moo ñu mën a jënd xool ñu rek nga xool ñu baax te yàlla def nañ ci ñun ay champion nañ yàlla def nañ ci ñun nit ñi bëgg nañ mais ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg te yàlla tax xool ci yàlla ci li ñuy def xool ci yàlla ci li ñuy wax man de lii may wax ci yàlla laa xool parce que li may wax ni ak di ko nettali dëgg la du ay sos ñu si bëri tey teg nañ seen bët kon donc man ni ma mën a wax daal ñu ngi ànd ak Malick Ngom yàlla dogal tey mu doon président CNG yàlla jàppale ko loolu rek am naa ci wax merci beaucoup. merci beaucoup. maa ngi leen di fay. waaw d'accord maa ngi leen di nuyu. di nuyu journalistes yi nga xam ne ñëpp taxaw nañ fii pour fekkee bés bi. franchement dama am mbégte dama kontaan bi ma gisee confiance bi nga xam ne acteuru lamb yi dañu dajaloo ne man lañ sama jëm bu xeebu gi lañ tànn pour ma jiite CNG mu nekk loo xam ne sax daf ma yéem au fait parce que defaluma leen dara lu war a tax ñëpp dajaloo ñëw ne yow la bu ñëpp dajaloo ne yow la nag am na sas boo xam ne dañ la ko jox te sas boobu mënuma ko réussir tant que ñi naan yow la ànduñu ak man ñu dem liggéey ko ci dynamique boobu laa gis ne mën nañ changer li nga xam ne xëy na ñu bëri ñaawlu nañ ko ci doxalin. may remercier nag bu baax a baax madame la ministre des sports Khady Diène Gaye parce que guleet ci lamb ba tey ci tànneefu CNG mu delloo acteuru lamb yi pour ñu def seen choix loolu c'est à magnifier et on le remercie ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax. bu paree ba ñu tànn ñi ñuy tànn dernière décision dogal bi ci moom lay jóge loolu doxalin bu bees la te dafa laaj ñu teg ci